noonu lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya Baay Faal bu mën a doon ci dëgg man moo ma gënal sama bopp. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba seen mbokk taalibe alhaaji Mouhamadou Mamoun Jong Touba Daaru Minan moo ñëw fii teew tey ci studio Tawfekh fas fee jàng marché bii nga xam ne maam Cheikh Moussa Ka moo ko def jëme ko ci Cheikh Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina nu fas yéene ko nettali fii tey noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha Fall mi ko maam Cheikh Moussa Ka defal ak barkeb way juróom ba di maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañ ci am ngërëmal yàlla ak yonent bi Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñaan nun ñu koy jàng ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yépp ku ko dégg ak nun ñu ko wax yàlla na yàlla boole fa yàlla sunu aajo saxal nu ci taalibe saahiran wa baatinan barkeb maam borom Touba bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama xaala al muridu muusaaka aasi marsiyata yabki ala sayxi Mustafa Faal laa saala saaridan min allahi wa saani faal ma marsiyaati fii man Muusaa te jooy fa ba ser Cheikh Moustapha Fall ku koy wutooti tey jafe na ma marsiyaati fii man Muusaa te jooy fa ba ser Cheikh Moustapha Fall ku koy wutooti tey jafe na ma marsiyaati fii man Muusaa te jooy fi ba ser Cheikh Moustapha Fall ku koy wutooti tey jafe na ab gi yàlla yi tasaaroo nga ñu dootuñu fer xalifatu lamp faal xalifatoom jafe na ab gi yàlla yi tasaaroo nga ñu dootuñu fer xalifatu lamp faal xalifatoom jafe na seetal ma lamp bu seyxi bamba bi calasal bataal ko leeram nga war duniyaay kemam jafe na ay na laa faqdi saa daatin ma jooy ba ne woy Cheikh Moustapha Fall bu kenn raas ab kemam jafe na xuqal bu kaawu ala Cheikh Moustapha karaman moo doon baayam ba lamp bi yoon wi kii jafe na ay na laa xuqal bu kaawu ala Cheikh Moustapha karaman moo doon baayam ba lamp bi yoon wi kii jafe na moo doon baatin ba ak sayir sa doon gu wér yor suru baag may tey fa jaajo kii jafe na moo boole mag ñay teral tey boole ndaw ña yërëm yor jël war ya gannaaw Cheikh Ibra kii jafe na moo doon dongoom ya yeesal ngir ma yoon wa di dox wa ma rakkam ya di may ñeeñoom ya kii jafe na day jox joxaane di meeb ay maa ba kenn du fa mer taal ak juma boob du soppib xar kanam jafe na tabax këram ya saxal sikar sa kem nitiyaat tarbiya daara ya yar doomam ya kii jafe na doomam ya jàngal na leen fiil alxuraan ba ñu man bay bindi kaamil di jébbal am di lii jafe na ku weddi laaj Sayxu Ibrahima mbay magi Cheikh yaaram kaleen tariloo mi Moustapha jafe na ku weddi laaj Sayxu Ibrahima mbay magi Cheikh yaaram kaleen tariloo mi Moustapha jafe na foo xam ne Cheikh Ibra lampub yoon wi am na fa kër yeesal na kër ga tabax taaxam ya lii jafe na diggante Njurbel ba Kees xombal Ndakaaru ba Ndar Cheikh Moustapha nas na leen bilaayi lii jafe na diggante Jurbel ba Kees xombal Ndakaaru ba Ndar Cheikh Moustapha nas na leen bilaayi lii jafe na diggante Gànjool Mbawoor waa jëtti ñëpp a ngi ñëw daa andi ay million Tuuba te lii jafe na murit bu tëdd fa tëddam géej moo la tëral buy woote ngay buur
ba dem Kaliyeer te lii jafe na murit bu tëdd fa tëddam géej ga moo la tëral buy woote ngay buur ba dem Kaliyeer te lii jafe na Kaliyeer ba moo ko fi daagas toj betong ba di wéy jumaa ja jooy na ko Kaliyeer ba lii jafe na suuf jooy na Cheikh Moustapha da jàngi jooy abadan garab yi jooy nañ ko ak njindiim ya lii jafe na suuf jooy na Cheikh Moustapha da jàngi jooy abadan garab yi jooy nañ ko ak njindiim ya lii jafe na der yaa ngi jooy Moustapha dex yaa ngi jooy bañ a fer xalab Bawol baa nga naam wuy Moustapha jafe na kër yaa ngi jooy Moustapha taax yaa ngi wéet ne woyoŋ way lamb yaa téléphone yaa ngay wuyoo jafe na Kawlax tabax na fa kër Daaru Faal wa kasaab Mbàkkeek Bawal ñaa ngi bakkoo Moustapha jafe na Kawlax tabax na fa ak kër Daaru Faal wa kasaab Mbàkkeek Bawal ñaa ngi bakkoo Moustapha jafe na buñ magala kuy wuyoo Faal dem ba Mbàkke Bawal mu toog fa nig Moustapha kii aw nitam jafe na buñ magala kuy wuyoo Faal dem ba Mbàkke Bawal mu toog fa nig Moustapha kii aw nitam jafe na buy ñëw dadaa samandaay ab jant mbaate Badar pendam ba jolli ba Tuuba mësëm jafe na buy ñëw dadaa samandaay ab jant mbaate Badar pendam ba jolli ba Tuuba mësëm jafe na gaayay sikar fasi naar yay daw wataam ya melax jigéen ña sar xolle naa mi Moustapha jafe na gaayay sikar fasi naar yay daw wataam ya melax jigéen ña sar xolle naa mi Moustapha jafe na juróomu téeméeri dab lay togg yët sëriñam ay million lay nuyoo Cheikh Fallou lii jafe na juróomu téeméeri dab lay togg yët sëriñam ay million lay nuyoo Cheikh Fallou lii jafe na Tuuba defar na fa kër gasteen ya pomp ya faf muy saf taraawo ne leen woy Moustapha jafe na defal na Cheikh Fallou néeg yoo xam ne ëpp na xel puwaar ya def nañ ko meebal Moustapha jafe na defal na Cheikh Fallou néeg yoo xam ne ëpp na xel puwaar ya def nañ ko meebal Moustapha jafe na Sëriñ Mamar Ja la daa gorro gayet jafa njar ku dem bayax laaj ko Muusa Njaay mu naa jafe na mas nay gorol Moustapha ab taalibeem ne sërëx Cheikh Moustapha ne ko yow doo faatu tey jafe na néegam ya gàcceel na ay tantak tabax bala fon borom darang naar ya dañ koy seet si lii jafe na dadaa saxal fukki dab ak yaar di yóbbu fa kër Cheikh Bamba waa kër gu mag jooy nañ ko lii jafe na dadaa saxal fukki dab ak yaar di yóbbu fa kër Cheikh Bamba waa kër gu mag jooy nañ ko lii jafe na dadaa saxal weeru koor muy togg ay ndogu faf Tuuba ki Jurbel te day woor Moustapha jafe na ku weddi laaj Seyxu Mamar Taala Faal li ma wax moo daa defar ñam ya yor kooram ga kii jafe na waa kaamilab Jurbel ak Tuuba da leen di defar dundal na leen waddu leen mii Moustapha jafe na mii Moustapha ca dund ak baayam la dal di taxaw ne baay ba yaay lamp maay mees gi bërëx jafe na mii Moustapha ca dund ak baayam la dal di taxaw ne baay ba yaay lamp maay mees gi bërëx jafe na keroog la Cheikh Fallou Fall dem géej ne ndaa malakat mooy saay garab cummikaay mii Moustapha jafe na keroog la Cheikh Fallou Fall dem géej ne ndaa malakat mooy saa garab
cummi gaay mi Mustafa jafe naam keroog la Cheikh Ibra naar rey donnu gaangi bu wér lii ndaama mooy mujj ding ndanjaama lii jafe naam keroog la Cheikh Ibra naam rey donnu gaangi bu wér lii ndaama mooy mujj ding ndanjaama lii jafe naam mas naa di kal baay ba boobe jox ko junni burong ak naaru góor ak yëf adiyatoom jafe naam mas naa di kal baay ba boobe jox ko junni burong ak naaru góor ak yëf adiyatoom jafe naam mii Mustafa baayam ak Cheikh Fallu rekk ko am bukki yomb na xam njuur muy xalam jafe naam mii Mustafa baayam ak Cheikh Fallu rekk ko xam bukki yomb na xam njuur muy xalam jafe naam Cheikh Mustafa faala tiiñ aw ngañu yoonu murid sarang lu mbaajaan ku ngañit ngañ te lii jafe naam Cheikh Mustafa faala tiiñ aw ngañu yoonu murid sarang lu mbaajaan ku ngañit ngañ te lii jafe naam su doon ku ñuy jot ci ayru ker ba dig ba matee kon kuy wuyoo faal du des duniyaa te lii jafe naam su doon ku ñuy jot ci ayru ker ba dig ba matee kon kuy wuyoo faal du des duniyaa te lii jafe naam mii Mustafa daana jox Cheikh Amdi may turandoom hadiyatallahi muy ay junni boo jafe naam mii Mustafa daana jox Cheikh Amdi may turandoom hadiyatallahi muy ay junni boo jafe naam lay loola Cheikh Ibra mas naa wopp woo ko mu ñëw mu boole koog Bamba sàqam pepp boo jafe naam lay loola Cheikh Ibra mas naa wopp woo ko mu ñëw mu boole koog Bamba sàqam pepp boo jafe na keroog la Cheikh Bamba naa Cheikh Balla ndaa ma sigat moo ñag baayam may saam ñag te lii jafe na keroog la Cheikh Bamba naa Cheikh Balla ndaa ma sigat moo ñag baayam may saam ñag te lii jafe na moo tax ba Bamba ne mes Cheikh Ibra dellu ko woo jébbal ko am di bu wér mi Mustafa jafe na moo tax ba Bamba ne mes Cheikh Ibra dellu ko woo jébbal ko am di bu wér mi Mustafa jafe na Cheikh Amdi daana ko sas ay junni ci jamonoom caagaram la rawoon maasam ga kii jafe na Cheikh Amdi daana ko sas ay junni ci jamonoom caagaram la rawoon maasam ga kii jafe na gasal na koy teen fa Tuuba ndox ya dootuñu fer kenn dootu tappaatu Tuuba Mustafa jafe na gasal na koy teen fa Tuuba ndox ya dootuñu fer kenn dootu tappaatu Tuuba Mustafa jafe na gasal na ko teen la daaru nay mi kasam Jurbel tabax na fa kër jox Mustafa jafe na gasal na ko teen la daaru nay mi kasam Jurbel tabax na fa kër jox Mustafa jafe na jumaa ja daana ca def ay junni ngir ndigalal Cheikh Amdi Mbàkke xalifay Mustafa jafe na jumaa ja daana ca def ay junni ngir ndigalal Cheikh Amdi Mbàkke xalifay Mustafa jafe na ñaar fukki nag ak gëléem yiy bëmb daana ko rey ci gàmmu jébbal ko Amdil Mustafa jafe na ñaar fukki nag ak gëléem yiy bëmb daana ko rey ci gàmmu jébbal ko Amdil Mustafa jafe na jébbal na Cheikh Amdi doomam soxna jéemu rafet tabarakallahu fii Mustafa jafe na jébbal na Cheikh Amdi doomam soxna jéemu rafet tabarakallahu fiiha Mustafa jafe na keroog ba Cheikh Amdi wuy jee yàlla ñépp na mbas Cheikh Mustafa moo tabax
xabroom ba lii jafe na yàlla seere na wallahi al azim fekk naa ci lu kawe sama njort